Ndayane wala bokk Ndeye Anne nekk na dëkk boo xamante ni mu ngi bokk ci département bu Mbour. Sine 24 mobilisé équipe am ñëw fii ci dëkk bi ngir won askanu Sénégal barab boo xamante ni ñu bëri umpale nañ ko. boo yegg seen Ndayane di nga seetlu ni dëkk bi dëkku cosaan la dëkk la boo xamante ni napp am na fi solo macha allah waaye itam nekk na dëkk boo xamante ni ci wàllu baatiin làmboo na ay mbir yu bare bari bokk na ci fii nga xamante ni foofu la ñu jëm ji jàkkay Tumóor. jàkkay Tumóor nangoo nañu ci ñenn ci mag ñi ni ki nga xamante ni mooy El Hadj Omar Foutiyou Tall jaar na fi waaye itam julli na fi. soo yegsee ci barab bi di nga gis ne li ko màndargaal ay xeer yi ñu tegle la ñu nangoo ci kàddu mag ñi ne amul kenn koo xamante ne mën na la wax lii kañ la fi nekk. mu nekk barab bu sell barab bu jaamukaayu yàlla barab bu ñuy wéttali sunu boroom. fii lañ leen di bàyyee ak ki nga xamante ne mooy sunu reporter Abdoul Aziz Guèye mu jàkkarloo ak Alioune Badara Sène feggoo ak Moussa Sène ngir ñu wax leen ana lan mooy taarixu barab bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Alioune Badara Sène di bindkat bu mag di taalifkat mu ànd ci ak suñu mbokk le coordonnateur du festival international de poésie de Ndayane mi Moussa Sène. gannaaw ba ñu waxtaanee ak moom ba noppi kër Moussa Sène mu ànd ak ñun nag ndax lu baax ku ko gis siwal ko ba mu siw aayul te Ndayane di dëkk boo xam ne dëkk bu am histoire la am na histoire ci wàllu ñi ko dëkkee ci seen taxawaay ci dëkk bi am itam histoire ci nitu yàlla bu ñëpp ràññee muy Seydi El Hadji Omar yàlla dogal mu jaar fi ba ñu màndargaal fi mu jotoon a jaar. yàlla dogal tey bi ñu waxtaanee ba noppi mu ànd ak ñun ci jàkk ji nga xam ni am na mag ñu wax ni Seydi El Hadji Omar julli na fi jaar na fi itam. Alioune Badara ñu bëggoon la jox kaddu nga delloog ñun ci histoire li nga xam ne moom nga jot a xam ci barabu jaamukaayu yàlla bii nga xam ne Seydi El Hadji Omar jaar na fi buñ ci noppee rek ñu dàll ci yeneen ñaari laaj yi nga xam ne nasoon nañ ko fas yéene ko laaj donc bisimilah. jërëjëf. auzubillah mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waaw jërëjëf sëñ Guèye ñu delluwaat di nuyu rek mbokk seeni téléspectateurs yi ak képp kuy suivre seen émission bi Sine 24 li nga wax nag si barab bu tedd bu sell bi yàlla ormal te nu nekk fii tey dañuy sant yàlla bu baax bi mu nu boolee si ñi mu baaxee ba nuy jaar fii si bërëb bii nag ci wàllu cosaan ñu ngi koy tuddee jàkkee Tóngoor ci Ndayane jàkkee Tóngoor nag mënuñu ko tudd te du ñu tudd sunu mbokke soose yi nga xamee ne ñu ngi wàllu sud du Sénégal ndax boroomi xam-xam lañu si alquran ak jaamu yàlla bokk na si ñu jëkk feeñal Ndayane gii ci seeni baax ci seeni xam-xam lumière bu daan jolle ci sowu jant bu bët setee ñu topp ko bu guddee ñu tëdd lumière bi feeñu leen ba bu nu paasee lumière bi jëm côté Cap Vert tubaab jalaaw ñu gis ne bu guddee lumière bi mu ngi seen gannaaw ñu wàññeekuwaat ba ñu yëg si barab bii tey barab bii nag damay tënk rek man itamit yàlla boole na ma ci ñi nga xamee ne gis nañu gën a góor gu fi nekkoon te bi ma yàlla di waneele ak góor googu c'était vers les années 70 la grande sécheresse bi frappé woon Sénégal sécheresse bu mag boobu duré presque 10 ans toutes les années 70
si la ma yàlla wane woon si mbaaxam ndax du xam-xam bu ma am du lenn lu ma am yàlla si baaxam rek la ma wan benn bés may dox si benn àll bu fatt taraj ma jekki dégg péricrous yuy dóor xaw ma péricrous xam waaye daal dégg naa taj ba ma romba ma dégg bruit bi ma wooñeekuwaat di natt ba ma yëg ci tolloo ak fi bruit bi di dale ma gën a jigéen nag bruit bi boobu maa ngi fi nu toog nii maa ngi ko féete penku maanaam mu mel naka fi garab yi di tollu nii di sump yi bi may tollu foofu laa gën a dégg riiru bruit bi muy dal mu niru ma nag péricrous yuy dal ma gën a jigéen nag bi ma ñëwee ba ci lu mel ni buntu te lépp ab àll la ñax la bu lëndëm këriis ma gis benn buntu buy feeñ ma dal di yàlla ne ma dugal ma wàcce mel ni ay escalier la lu wàcce si dans une grotte bi ma ñëwee si bunt bi nag génn góor gu sol yére yu weex tal comme lii ma sol laa gis si biir kaaw bi nag yaatu na lool set wecc mel ni karo yu ñu fobeere góor gi jox ma loxo ak yet wu gudd ma xool jëmm ji muy maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall mu téye ma si loxo jël yet wi téye si benn loxo bi ñu ñëw si benn angle si jàkka ji mu dóor mu mel ni balu kënu bu dal mu résonné comme balu kënu nu dem si deuxième angle jàkka ji mu dóor même son troisième angle ba quatrième angle ba même son mu andi ma ba si digg jàkka ji mu dóor yet wi mu def bruit comme balu kënu mu ne ma waa Sénégal dañu gaaw a tiit nañu dellu ci yàlla ndoxum suñu boroom doomu aadama mënu ko jeexal booba sécheresse bi ci Sénégal kenn mënu la wax kenn mënu la nattaloo dayo ba yéeku koy 1500 lañ ko doon jaayee 1500 ndax amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan ci jamono yooyu nag la ma yàlla wan lii ci gént góor ga ne ma ndox mi ci Sénégal ndoxam suñu borom doomu aadama mënu ko jeexal waa Sénégal dañu gaaw a tiit dañu dellu ci yàlla at moomu la commencé tawaat ba atum ren góor googu nag di Cheikh Oumar Foutiyou Tall bi ma ko nettalee sama benn kilifa daf ma ne yow jàkkoy tóngoor ja sa ndeyaan su dëkku maam moom la yàlla wan ma ñëw fii nag mosuma bàyyi jàkka ji booba ba bésëb tey ni ngeen fekk nii say xeer yi nii du benn mag nag bu la mën a wax ku fi indi xeer yi lu ko fi def fii la nu ko fekk te jamono yooya jàkka ji nekk na ci béréb boo xamee ne comme jungle comme àllu Amazonie boroom fukki at ak juróom boo ko yoonee sax du fi ñeme ñu yëg si recevoir nañu fii nag damay tënk ndax guddi na surtout Cheikh Oumar Foutiyou Chérif Alioune xawma bi fi ñëwoon waaw Cheikh Tidiane defe naa waaw il y a 6 ans 7 ans ci ginnaaw ànd nañu fii mu jiite nu fi tàkkusaan nii waxtaan seeg nun tuuti nu dem Tilène sa jàkkee Tilène fan doon defee allocution ya waxtaan ya maa doon filmer waaye bi waxtaan bay jeex ma ñaan kàddu mu ne ah kay comme ku wax sëñ seen filmer la moom bu bëggee wax dañ koy bàyyi xaw ma ne kuy filmer waaye dafa war a wax bi ma jëlee kàddu nag rek gërëm ko sant ko ma nettali sëriñ bi nag lii ma leen wax nii mu dal di ma ne sëñ seen boo paree nga delloo ma micro bi ba ma paree ma jox ko micro bi mu ne yéen Wandéane maa ngi leen di balu àq ndax li ma waxtaan ak yéen du li ma leen waroon a wax dama xam ne dama waxtaan ak yéen ci diine lislaam ndax lislaam a nu yëkkati moo nu ëpp doole te moo nu ñor waaye
comme sëtub Cheikh Oumar Foutiyou la doomub ndeyaan wax ci sama maam loo xamee ne du deñ il faut que mu jëlaat kàddu wax ak yéen nag la ma leen waroon a wax dama ne yéen doomu ndeyaan bu leen jëlati oto di paas di ñëw Ndakaaru pour nu ñaanal leen nun seetu Cheikh Oumar Foutiyou yi noo war a jógee Ndakaaru ñëw ndeyaan di wax yéen waa ndeyaan ñaanal leen nu ndax gis nga góor gi di si Alioune Sène li mu leen wax ci sama maam bu waxul woon nag dinaa ñibbi noppi waaye moo wax fa nu toog si jàkk yi du julli sama maam fa la nu ko bàyyi fa lañ ko fekk te nu ngi ko fa bàyyi ab sëtam mu ne jàkkee tóngoor googu sëñ seen wax mii ne fa la gis sama maam les années 70 sama maam a nga fa ba léegi fa la nu ko fekk bi nuy julli tàkkusaan te bi nuy génne fa lañ ko bàyyi léegi nag sëñ Gueye barab bii dañuy sant yàlla bi mu ko dugalee bërëb bii yàlla la soob mu dugal ko ci suufa Sénégal kon ku am sam réew doo ko foye ku am sam réew doo ko foye rawatina ba réew mi nag yàlla dogalee wàcceel nu fi ñu baax ñeenti xibla yëpp nag yàlla def na fi ay nitu yàlla yoo xamee ne ku am xel kumu boo julee ñaanal réew mi waaw sow jant yàlla am na ñu mu fa féetale le sud yàlla am na ñu mu fa féetale le nord yàlla am na ñu mu fa féetale digg Sénégal yàlla am na ay nitam yu mu fa féetale suuf fa Sénégal suuf si pepp suuf si boppam moom ku am yëg-yëg di nga gëm ne philosophiquement métaphysiquement suuf fa Sénégal pepp bi yàlla daf am na fu mu ko teg waaw jërëjëf. macha allah doyen Alioune Badara ñu ngi lay sant la gërëm ci ni nga ñu indilee historique gu barab bi ak yi nga xam ne moo fi jot a jaar liy firndeel ni Ndayane am lu fi yàlla def luy firndeel itam ni Sénégal am na lu fi yàlla def mag ñi liggéey nañu yàlla itam bàyyiwuñu comme yàlla bàyyiwuñu te mag ñi liggéey nañu ndono li dafa war a ñoŋ. mu mel ni Sénégal dafa am nuñ ko miinee woon ak nuñ ko xamee woon ci teraanga xamee woon ko ci yiw xamee woon ko ci cofeel xamee woon ko ci mbaax ak dal waaye mu mel ni diir a ngi nii am jafe-jafe yoo xam ne du ñàkk ñu tudd ko muy xeexoo beeg waxante lu ñaaw yeeg rayante beeg fekk ndaw luy dem nga yegg ci moom ñu ne déet nga daggate ko wala nga faat ko doyen ñemewuñu def émission bu toll nii ak mag ñi fi jot a jaar ñëpp nga tudd leen ak lu baax lu yiw liñ fi jot a def ba ci li firnde di fii ñu toog nga dañu firndeel tey ne kenn mënu la wax ci mag ñi fi jot a jaar muy ki mag ki muy ku ndaw ki ni at sàngam lañ ko fi def kon moo lay wan ne lu yàgg la moo lay wan ni tamit ci biir gént gi nga gént ak mag ñi fi jaar di fi ñaan si wane ne fii am lu fi yàlla def kon ñu mel noonu njukkal bi ñu leen mën a delloo wane ne ndono li ñoŋ na mooy Sénégal dellu ca li fi mag ñi bàyyi woon léegi loolu ban yan moo nga mën a placer ci fi Sénégal tollu tey ci xat-xat ci jafe-jafe ak métital ak mbon-mbon lan nga ci mën a wax balaa ñuy nag terminer suñu émission. waaw alhamdulilah rabbil alamin xanaa bokk ak yow njàngat bi bokk ak yow it tiis wi ndax doy na tiis mag liggéey ba pare gune ñëw yàq ko loolu doy na nattu ci gune ga mag ñi la leen ñoroon mu ngi fi ba léegi jógewu fi waaye dafa ñorul ñu bees ñi dama dégg nag bu mbir amee jàngkat yi naan il faut chercher le nouveau type de ci le nouveau type de ça ma ne nouveau type amul comme lu nouveau rek taxul li fi bon yi jóge fi mais nañ retourner vers les anciens systèmes vers l'ancien type du Sénégalais maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall maam Maodo Malick Sy maam Limamou Laye maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu maam Abdoulaye Niass c'est pas de nouveau type. C'est le nouveau qui ne va pas du tout. C'est le nouveau qui est problématique. On demandera au nouveau de retourner vers l'ancien. te mënuloo ancien si mbaax ba nga weesu ñooñu ma la wax kon il faut retourner vers
l'ancien type vers la source. Le drapeau du Sénégal nit ñi dañu koy gis mais xamuñu interprétation bi. Le drapeau du Sénégal le vert jaune rouge doxalinu jamala la. ba jamonoy tukki sensu drapeau du Sénégal du dañ. ba fa mag ñi nekkee ñu baax ñooñu xam ne yàlla la ñu gëmoon ak diine l'islam alquran al karim ak Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam tout était vert. Ces érudits-là vivaient dans le vert. Absolument. La nature qui les circonscrivait était verte. Le jaune, mooy bi ñu demee ba am lu dugg ci boppi nit ñi commencé di jax-jaxe. Circulation, feu, vert, jaune, rouge, rouge stop, jaune ralentiral, vert demal. Demal boobu nag moom la mag ñu doon dunde tout était vert parce que yàlla moo fi newoon te duñu wax lu dul yàlla. Jaune bi nag jaune bi du noonu. Quand le temps dans l'histoire est devenu jaune, c'est du temps de nos pères. C'est du temps de nos pères. soroyoon nañu ak ñoom maam Cheikh Oumar Fouti soroyaay jamono boo xamee ne négligence mën na fi dab nit, relâche mën na fi dab nit, lu nekk mën na fi dab nit. mais am nañu yàlla baaxe c'est du temps de nos pères mooy si le vert le symbole baax ak vertu yi fi mag ñi nekkoon ñu di si tette di si omat seeni doom ak seeni sët ak seeni jarbaat. mais nag ku juddu dee plus nag sunu baay yaa ngi dem te ñi nu bu war a woññi yëpp le champ est tellement vaste que quart bi yëg seegunu si pour woññi leen bu mag ñi demee ba jeex jaune bi dafay prédominer te jaune boobu nag la nga waroon am si xam-xam pour woññi la progéniture régler sa bopp yow si sa wàllu bopp di xalaat la progéniture jaune boobu amatul vert buy signalé dem na vert ba dem na l'environnement est devenu jaune ñax mi sax léegi verte tuñu dafa jaune lu te lu jaune yaa ngi dem si périr jaune boobu nag ña koy dund lu ñu jur rek c'est vers le rouge. Nous sommes à l'extrémité du temporel jaune. Le reste nag vers l'extinction du monde yàlla rek lay neex mu delloo sel jamonaam démb mais avec ce que nous vivons aujourd'hui te mooy li nga wax le monde est rouge. Le monde est rouge. nga baal ñu wax waaw yàlla nañu yàlla wartu ba yàlla aar ñu suturaal ñu ba li mag ñi liggéey seen leer dabaatal ñu ba musiba bañ ñoo dal waaye daal doy na waar. Aliou doyen lan ngay tëjee message booy jottali ndaw ñi. di ko jottali sa sët yi sa doom yi sa jarbaat yi ak ñi ñuy déglu. ban message la. waaw téel ma waaw c'est-à-dire foofu. damay def message bu jëm ci xale yi sous forme de poème. sous forme de poème bismillah. alors sous forme de poème. Ah d'accord. Alors message bi may jox ndaw yi rek moomuñu ko message la bu jëm ci ñëpp toute la société sénégalaise et en général à toute l'humanité parce que li xew Sénégal ba mu tiital ñu te mosu fi am dañ ko daan dégg rek léegi fees na Sénégal ba mu ëppi loxo kon c'est l'humanité bu ñuy ñaanal c'est l'humanité la ñuy ñaanal léegi mag ñaa ngi dem te arrêté gu ñu njur kon ndaw ñiy juddu nii mooy jar tiit tànge ngir seen ëllëg te lu ñu tiit ngir ndaw ñi ñanuy juri naka la génération booba na ndaw ñi dellu see woofu si mag ñi yërëm ndaw ñi ñu gën a fonk éducation bi bu yàqoo jikko yi yàqu
bu jikko yàqoo nit du soreyoo ak doomu aadama moo waral ngay gis ñaawteef yi yëpp. Fi may tëjee nag sëñ Sine 24 nos amis mooy livré ay ñaari poème yoo xamee ne si ay xale la jëm waaw poème bu njëkk bi mu ngi jëm si xale yooyu ñuy tuddee enfant soldat booy xalaat réew avenirum réew waruloo xalaat aveniru réew mi te seetu looluy saafara les enfants soldats benn frange la ci société bi ñu war a xalaat jëm ci ñoom enfants soldats pauvres enfants qu'ont-ils fait de vos verts sourires ceux-là qui n'ont jamais cessé de vous mentir ceux-là dont le but est toujours vous dépêcher sur l'enfer des prêts à combler des charniers à retarder la furie de la rage ennemie. À vos mamans atterrées, nulle raison n'est donnée. À de telles barbaries, nul motif ne sied. Là-bas, sur la verdure entachée, mon regard s'est brisé et mon cœur a lâché. Une mère s'endort tranquille, le sein troué. Au ciel, le bébé s'envoie à le regard levé. Le continent noir s'exclame. Seigneur Dieu Tout-Puissant, toute cette jeunesse qui s'écroule, tous ces sourires par pans tombants, faisaient soleil dans mon cœur meurtri. Bambins soldats couchés, le front dans le gris du sable. Sans futur flamboyant, votre mère Afrique s'inquiète. Ses soucis premiers étant la quête du savoir et de la paix universelle. Le poète de Ndéane. Alors, donc, j'ose espérer que ce poème puisse donner son impact à cette frange de la société sénégalaise et du monde entier. Le second message, c'est l'importance de la lecture parce que l'univers des livres dafa bokk ci li nga xamee day édifier l'individu te nit ki nu mu gën a soree le livre gën a amplifier son ignorance, d'où l'importance de la lecture. Le second poème s'intitule « Lis mon enfant ». Poème dédié à un inconnu et à tous les enfants soldats. Plie l'échine, mon enfant, le temps que cela te coûtera. Plie l'échine et pince-toi les lèvres quand la douleur au rein te mordra. Plie, plie, mon enfant, oh plie, plie, un roseau ne se rompt point. En Z, brise-toi, rive tes yeux dans le livre et lis. À son heure, tu es. Car quand tu te redresseras, tu te rendras bien compte que trop jeune, trop faible étaient trop grêles tes jambes, à te tenir sous les bras le poids d'une kalachnikov. Quand tu te redresseras, mon enfant, tu seras sur tes épaules endolories, une Afrique ressuscitée. Tu remercieras ton Dieu d'avoir été à genoux et d'avoir bien lu. Pour comprendre que la fierté de ton continent jamais n'a été te voir le long du jour fléchir sous le poids d'une arme à feu, mais te voir peiner à te parfaire l'âme pour l'épanouissement de ton peuple. Le poète de Ndéane. alhamdulilah rabbil alamin ndax lu sotti yàlla la neex lii biñ koy waajal du ñàkk def na ay fan yàlla may ñu kattan may ñu wér ba tey ñu ñëw amal ko bi ñu ñëwee tamit fekk fi mag ñu baax Moussa Sène ñu ngi lay sant di la gërëm en tant que coordinateur du Festipo doyen Alioune Badara Sène tamit respectueux des procédures biñ ko wooyee daf ñu ne daf ñuy accueillir yóbbu ñu sa kër en tant que coordinateur buñ fa noppee nag leneen ñuy def ñu soog koo def donc dafa mel ni moom itam jiitalu la ba pare
di la fakkatal te mel na ni mag ñi noonu lañ daan àndee donc doyen Alioune Badara jàng nañu lu bari ci ni nga doxale bi ñuy ñëw jàngati nañu lu bari ci waxtaan wi ñu amal sànq Kër Moussa Sène jàngati encore lu bari ci fii di jàkk ji nga xam ne yàlla def na mag ñee ko liggéeyoon ñu di ci tudd Seydi Hadji Omar di ñaan yàlla leer gi fi balle yàlla nañ ko jariñoo yàlla na ko Sénégal gépp jariñoo yàlla na musiba yi ñuy dégg yëpp fay ci barke Seydi Hadji Omar barke Salatul Fatiha barke mag ñi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla lii daal yàlla na yàlla joggi ci ba fu yiw war a yegg rek sutura war a yegg barke war faa yegg yàlla àggale ko fa ndaayaan dëkku cosaan la yàlla na yàlla yokk def fi jàmm yàlla yokk def fi sutura dëkku mbay la dëkku napp la yàlla na yàlla def mbay moom ak napp googu mu barkeel ba ñëpp jariñoo ko ci barke Seyda xam ne yàlla na ko yàlla def encore une fois ñi ñu doon seetaan ci sine24.com ñoo ngi leen di sant leen gërëm di leen jox dig daje ci beneen numéro découverte merci beaucoup.